barke borom Tuuba yow mi di wut ngërëmal bur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraar yow mi di wut ngërëmal bur yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraar ki woote woon Magalu Tuuba ba ñépp di fax jàmbaari Seex Ibra Faal sangu borom Daaru moo kennaloon Yàlla ga yónneen ba mooy ka wayoon qalbi lahu fiihi bil jismi takraar sellum noon yeesal seliwoon ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru borom Tuuba bu dul woon ak moom ku gëm gur Yàlla doo ko fesal mbaa doo ko gëm moone woon Yàlla di qaxaaru tawhid jar wax bëggantaan Bamba rek ka ko am ngir luñ ko def yeddiwul te woon na xamaaru borom Tuuba jaanay ko ay rabbu gas nay suul ko dóor ko fetal xiifal ko ay fani fan teewul di saggaaru tuwaari jee ko dem ak moom dem nga mooni seba bu yàgg faatoo fa ànd ak noon ba makkaaru Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ borom ba ko moom tiitul refu la jublu rek sangam ba muxtaaru Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Bambaay waaja waaju ko bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaayi abraaru aayoo na yoo yaa fu soob ñàkkoo xoro ragaloo te bàkkuwoo ndamoo yaay ngeen gi abraaru borom Tuuba yaa mata xam yaa mata gëm yow Bamba yaa mata am waaju la am na ngeen gi ndam ci lasraaru yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata am waaju la am na ngeen gi ndam ci lasraaru